Alhamdulillah rabbil khalqi ci dogalam li yalla def ci minde fam lolou mo wara am Alhamdulillah rabbil khalqi ci dogalam li yalla def ci minde fam lolou mo wara am dogol ba jitu ne sib jamam lu ñeukam am ak tem ba ken manuko sopat ba te kam am ay way nanu gem te jël mbir yi jebal yalla kon du nu joom tay bañ di mer ak di tit yalla ay ki def li fi am motax ñu wo madu sik ak tem si jël gi mu jël Sina manjon yang ferok yen mande ngeremam mo tax ju wa mat sik atem ci jël gi mu jël Sayidina manjon yang ferok yen mande ngeremam le jël ci yonen khairu khalqi ko gudu bayde ku am bakem fi ci dunya ye faraku digam ke jël ci baye rasulullah sayyiduna du baye minde muy bel ci dun bi di dem le yobbu yaay rasulullah shafina du baye ken ndayam sax fi di bel baña dem dunya de dul karne kon kay yalla bur bi du def khairul wara ñu ci dunya fi di don ku jirim dunya de dul karne kon kay yalla bur bi du def khairul wara ñu ci dunya fi di don ku jirim nan set ci yonen bi ci tiss wo xamne dal nañu kon dinay woyof lu mu reey reey ndem dano ami ngam yalla ni roy len rasulullah roy gu rafet mbollem ñi gem yalla te yaakar ci bes ba nu jëm adina yaadu kor bor kat ne kon kay di nga yor rasulullah ba nu gis jëmam ja kanamam ko xaritol ak mu jëm Jim kan nga kay xale sop mu reere ak neen bu fekkul won ñu wo lu teggum wasal ya rabbana ci mustafa karaman julli si khairul wara ak sa bayan ñu ko gëm